bis ba ndongoli gëm na sëñ be ci Instagram bi jamono ji ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk di la jox sunu loxo xol waaye tam di nuyu particulièrement ki nga xam ne mooy xalifatul am li tariqati al qadriya di Cheikh al Bekkay ibn Cheikh al Bekkay ibn Cheikh bi Mohamed Kunta mi tey xalifa Cheikh bu Kunta ci kaw suuf di ko nuyu moom ak rakkam yi mu nekkal ci dëkk bi ak fudul fii yëpp fa tabarakallah di kontaan lool ci rubrique bi am solo bi nga xam ne initiateur bi Mohamed Keita la fa tabarakallahu mu doon ci xeeti innovation yoo xam ne tey kër gi daf ko soxla ñu ñëwal leen nag tey ci rawdu sunu maam Cheikh Abi Mohamadul Kunti ridwanullahi alayhi mi nga xam ne tey moom mooy sunu yaakaar tey waaye mooy sunu yaakaar ëllëg fas yéene waxtaan ci point yu gàtt rek ci wan mbokki yi nga xam ni ñoom lañu tollool jamono naka mooy ziyaar boo koy def ci góor yu tedd yi naka nga war doxalee fadaa'ilu ziyaar fa tabarakallahu ñu war cee jukkis tuut rek wane ko waaye tam njaboot gi nga xam ni moom la fi am ñu nekk ak moom ci ginnaaw kenn ku ci nekk ñu wax leen lan mooy jaar-jaaram ci lu gàtt lan mooy ak dundam waaye tam lan mooy ak jàngaleem fa tabarakallah mu mel ni ñi ngi ci barabu Cheikh bu Kunta radiyallahu anhu mu mel ni barabu saalix yi nag boo ciy ñëw da nga ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ni ngay ñëwee di ziyaar ñeneen ñu dul nit ñooy noonu la ñuy ñëwee di ziyaar boo ñëwee ci barab yi boo ko yëgee ak boo ko yëgul na nga bàyyi sa xel ni di nga fa fekk xuddaam yi di nga fa fekk rawxaan yi waaye di nga fa fekk jinne yi léeg-léeg nga fekk leen ñu yor jëmmi nit waaye léeg-léeg sax nga fekk leen ñu yor yeneen i jëm waaye léeg-léeg nga ñëw ba génn fekk leen fa te doo xam ni ña nga fa moo tax boo cay ñëw na nga sellal bu baax sa yéene waaye na nga sellal bu baax a baax sa yar bu baax a baax sa jëmm waaye yar bu baax a baax a baax a baax sa làmmiñ ba looy wax itam nga bàyyi ko xel beneen bi ci des mooy bis yu am solo yoo xam ne nit ki war na ci ziyaar góoru yàlla yu mel ni bokk na ci bis bii ñu tànn tey muy bisu alxamis bokk na ci bisu samedi bokk na ci bisu aljuma waaye bokk na ci bisu altine ndax yonent bi alayhi salaam biñ ko laajee bis yu gën ci ziyaare nit yu ñi nga xam ne ñoo tëdd ci xubóor yi daf ni aljuma ak bis bi ko féete ginnaaw muy alxamis mu ne ajjuma tam ak bis bi ko féete kanam ba jant ba di so mooy samedi mu mel ne boo ñëwee di ziyaar fa tabarakallahu Cheikh bu Kunta xabru bi nii la tëddee ndax Njaasaan boo ñëwee ci seen xabru rek di nga xam ne ñuy dund sunna lañ ndax dangay fekk rawdu bi nekk ci ginnaaw jàkke ji kon loolu dara jiitu ci sunna te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon nañu ni bu leen def seen xabru maam yi wala seen baay yi ay bërëb yi jaamukaayu yàlla ndax loolu jàng la boo xam ne ci yahud yi lañ ko jëlee mel ne boo ñëwee da ngay ñëw daal di waaw toogaay bu njëkk jàkkaarloo ak raw waaye boo jàkkaarloo ak moom du moom ngay ñaan waaye li ngay jëkk a def gannaaw bi nga nuyoo ba pare comme ni mu dikkee ci sunna salaamaaleykum wa rahmatulah ñaanal leen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd li jiitu mooy nga ñaanal leen ñoom ñaan bi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkul kenn ni booy ñaan sa néew dangay tari nangam wala sàngam ci alquran waaye ni ma daan defalee saxaaba yi mooy ñaanal leen seen mbokk yi ci lenn ci li ngeen mën ci alquran waaye mag ñi nag ci seen dégg alquran am na yu ñu la doon jox ni boo tiimee koo xam ne dafa génn àddina nga di ko ñaanal ci loolu bokk na ci ixlaas muy qul huwa allahu ahad allahu samad ba mu jeex fukk ak benn am na ñu koy def téeméer
am na ñuy def lu loolu bokk na ci Falaq ak Naas bokk na ci innaa a'taynaakal kawsar bokk na ci innaa anzalnaahu fii laylatil qadr bokk na ci bu lii lu demee ni que suratu Yaasin ak suratul Waaqia ak suratul Mulk yooyu tam dinañ koy ñaanal néew yi nga xam ne dañoo jiitu bu mel ni boo ñëwee di ziar Cheikh Bou Kounta li ngay njëkk a def mooy toogaay bu sell toogaay bu jekk ànd ak jàpp nag set ndax léegi-léegi tam dinañ ko laaj ndax jigéen ñi setul yi war nañoo ñëw di ziar déedéet jigéen bu setul da ngay bàyyi ba set ñëw ziar lu ko mooy dafay taxaw fële fësal rek sa yéene ndax sagam bu mën a nekk fii moo mën a envoyé message mu dem ba Amérique wala dem ba Asie kon defe naa ne boo taxawee tiim ko mel ni Cheikh Oumar daf ba toll boo ko ñaanalee ñaan yi dana àgg ci moom tabarakallahu nga toog jàkkaarloo ak raw gannaaw bi ko nuyoo ba pare ndaxte imaamu Xasaali radiyallahu anhu nee na jëmm yu mel nii du ñu def mukk lu mat ñetti fan ci suuf lu dul ne génn na nekk ci taxtal arsh ci suufu arsh di faj soxlay jaamu yàlla yi te kenn werante wu ne Cheikh Mouhamed Kounta àgg na foofu kon da ngay gëm ni nga koy gisee wala yow ni ngi jàkkaarloo ak tabax bii moom noonu lay jàkkaarloo ak yow xëy na nag ñun ñoo amul ci xaal ñun ñoo àgg ci xaalu bi leen gis waaye am na ñoo xam ni dañuy ñëw jàkkaarloo ak ñoom di waxante ak ñoom kon boo ñëwee na nga bàyyi xel ni moom ni ngi lay gis ñu nuyu ko ba pare daal di def istixfaar loo mën ak luñ la jox ci lim nga def salaatu ala nabi ndaxte loolu mooy ubbi ñaan bu mën a doon nga tari li ngay tari am ixlaasa wala li ñu fi jot a wax nga daal di ko koy yéene moom Cheikh Mouhamed Kounta ci tëddaay boo ca jógee nga defaat lu mel noonu waaye yéene ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd di ay jabootam di ay doomam di ay soxnaam di ay taalibeem di ay waajuram te ñoo xam ne sax tëdduñu sax ci suuf si nga ñaanal leen boo ca jógee gannaaw bi nga defee sa ñaan ba pare comme da ngaa waroon penku bi ginnaaw nag da ngay jug ci sa taxawaay daal di wan penku bi kanam daal di jug daal di jàlloo nag ak penku moo xam da ngay taxaw moo xam da ngay toog ay neneen taxaw sax moom moo gën waaye nga daal di toog jàkkaarloo ak penku bi fa tabarakallahu tàllal nag sa loxo sa borom subhanahu wa taala Cheikh Sidi Mouhamed Khalifa bi mu génne àddina am na benn góor boo xam ni dafa mës a ñëw ci raw doom ànd ak doomam boo xam ne dafa rafet doom bi mënul dox mu ne ko Cheikh Sidi Mouhamed man de sa jaam laa la indi jaam boo ko déggee mooy koo xam ni dafa am ci yow cofeel boo xam ni mënu ko woon sax contrôler bàyyi naa la ak moom nag bu dee li la yàlla mayoon ci àddina mi dina koy may ba léegi ci nag jub bala maa àgg kër ga dama dab mu bàyyi ko ci raw ko Cheikh Sidi Mouhamed Khalifa balaa moo àgg ci kër ga Cheikh Sidi Mouhamed Khalifa ci baatin bu ko yàlla may xale bi jub na ci tawat boobu ko dawal bi ay tànk yu la faj daal di topp bàyyi daal di koy joor ne ko bàyyi mu wuyu ko fa tabarakallah daal di ànd ak moom dem ca kër ga kon li yàlla mayoon Cheikh Sidi Mouhamed nag lu nu mel wala lu nu toll may nu ko Cheikh Bou Kounta loolu mu amuñu ci dara ñuy yorente nga jàkkaarloo nag ak pénku di ñaan ci barke Cheikh Bou Kounta nag ngay ñaane ci biir ñaan bi yëpp yi jàngal nañu ni ñuy ñaane lépp loo xam ne sa yittey àdduna da nga koy ñaan waaye da nga koy ñaan nag ci barke Cheikh Bou Kounta ndaxte yàlla moom moo yor ay mayam di ko maye te sikk amul ni defal na jëmm ji di Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu loo xam ne nit mën na caa defaru ci àddina mën na caa defaru ci àllaaxira man damay wax ni Cheikh Bou Kounta barkeel bi àttan na lu ne ndax soo koy misaal dama naan man barke bi suuf laa ko tuddee ndaxte suuf lu ne tegu na ci kawam te yënguwul raful waaye Cheikh Bou Kounta barkeel bi suuf la lu ne la àttan nga jàkkaarloo pénku bi jàkkaarloo sa borom tàllal ko sa loxo nag ñaan li nga soxla li nga bëgg ni ko yonent bi waxee woon ni ñaanal ba ñaan xorom si ngay def ci sa cin ndaxte doomu aadama lépp loo xam ne rek itteem la bu jàkkaarloo borom war na ko ñaane waaye yàlla tam dafa am ñu koy ñaane balaa nga ko ñaan da koy bàkk ba pare
na Cheikh Abikaay defew yàlla may ko loolee ko may nga tàllal sa loxo sa borom toroxlu ni ko nag maa ngi def tawassul ci jëmm ji nga xam ne sa jaam ci jëmm ji nga xam ni am na may ak i jaloore loo xam ni yow ngaa ko may yow suñu borom subhanahu wa taala sikk nag nekkul ci ni jaam la ci sa biiri jaam jëloo ak yonent bi ak risaala wala nubuwwa def ko ko waaye itam jëloo sa mbubb jox ko ba mu mën a doon yàlla àggul ci boobu dayo waaye yow yàlla yow yaa jël ak wilaaya yow yaa jël ak maqaam yow yaa jël ak daraja te yaa ne woon narfa'u darajaati man nashaa inna rabbaka hakiimun aliim yow yaa jël loolu def ko ci moom def ko mu doon ci say xeej waaye maa ngi ñaan ci barke boobu nga ko may yow subhanahu wa taala maa ngi ñaan ci barke boobu yàlla na nga ma defal nangam yàlla na nga ma defal sangam yàlla na nga ma defal yàlla na nga ma defal ndaxte am na benn sëtu Cheikh Sidi Muxtaar radiyallahu anhu ñu ko doon Abdourahman xëy na am na ñenn ñu ko xam génn na àddina mi ngi dëkkoon Gànnaar nee na jàmm ji yàlla def Sénégal yàlla mi ko rusee jëmm ju tëdd naan ko mu Cheikh Mounama ak njabootam ak jëmm ju tëdd fii di Cheikh Mouhamed Kounta ak njabootam waaye yàlla am na ñenn ci ay jaam ñu xam ne dina leen rus kon gëm nañu Cheikh Kounta bi radiyallahu anhu ci yooyu jaam yàlla la bokk nga ñaan li nga bëgg ak ni nga ko bëggee ak fi nga ko bëggee Cheikh Sidi Yahya radiyallahu anhu nag waxoon na ni ku mel ni Cheikh Kounta boo diimee ak raw ñaan fa yàlla li nga fa war a ñaan ak ni nga ko war a ñaane su soxla ba nanguwul ci yow mi doon ñaan waaye bu ci moom te man ko laaj sa pas-pas ñaan nag léegi-léeg dina ñëw di nga soxla mbir ñaan yàlla nangul la nga gis ko ni nga ko bëggoon a gisee waaye léegi-léeg itam di nga ñaan yàlla li nga bëgg yàlla jox la li gën waaye li am solo ba am solo mooy sa yéene bu sellee nga def ni nga war a defee tàllal sa loxo ñaan subhanahu wa taala ci barke jaamam bii su di Cheikh Kounta lépp loo ñaan ci barke amal yàqee ni yàlla dana la ko defal ñaan nga nag mën naa nangu nga gis ko ci saa si waaye mën naa nangu nga dox ba jëmi jamono gis ko waaye mën naa nangu ci beneen anam ndax li ngay ñaan li nga bëgg yàlla def li gën ci gàttal loolu moom mooy li nga xam ni moom lañu war a ñaani soo paree nag daal di jub jàll ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ay njabootam ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw nga ñaan itam fa tabarakallahu ci seen barke mel ni boo ñëwee nag ci fi nga xam ni foofu la doomam yu baax yi ak taalibeem yu baax yi tëdd da ngay jàkkaarloo ak penku bi wala bu la neexee tam nga jàkkaarloo ak ñii mel ni ku janloo ak ñoom waaye li ci gën mooy nga jàkkaarloo ak penku bi jàng li nga bëgg a jàng ci alquran comme ni ñu ko waxee woon sànq moo xam ixlaas la fukk ak benn baax na moo xam fallaxi la ak naas ñett baax na inna anzalnaahu fi laylatil qadr bu la neexee suratu yaasin su la neexee suratul mulk su la neexee iza waqaati loo ci jàng rek baax na gannaaw bi nga defee istighfar def salaatu ala nabi daal di nag yéene leen ko ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo tëdd fii ndaxte ñoom ni nga leen di ñaanalee nu ko raw noonu lañ lay ñaanalee ni nga leen di fàttaliko nu ko raw noonu lañ lay fàttaliko comme ni ko tabarakallah imaamu Ghazali radwanullahi alayhi waxe woon soo paree ci ñaanal leen ba pare nga daal di nag yow ñaanalaat sa bopp def tawasul ci góoru yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd ñaan yàlla ni mu leen rusee ni mu leen suturaalee ak wilaaya ak maqaam bi nga xam ne def na ko ci ñoom nga ñaan ci boobu barke def tawassul ñaan sa soxla sa tabarakallah comme ni nga ko defee woon ci barab bu sell boobu noonu boo ca ñaanee ba pare nag yow yaa xam nag kan mooy ki nga xam ni moom ngay dem ci rawdoom su la neexee nga dem ci benn bu ci nekk nga jël ca toog fa ñaan fa su la neexee nga dem ci sa wasila li nga xam ne mooy sa wasila bopp nga toog fa ñaan fa kooku moom ci yow lay dépendre. ñaan naa sa barke mbooloo mu takku ak i xéewal na ñëpp xam bu bis baa
ndongo li gëm na sëñ be